assalamu alaykum mbokk julli ji, mbokk internet yi ñi andal chaîne YouTube daari alquran, ñi leen di nuyu di leen dalal ci vidéo yi ñu def bis mu nekk. Tey ñi indi waat suñu leçon, bu ko defee ñu dem si tableau bi ñu xool lan lañu indi. Waaw, comme noonu ñu ko gisee si tableau bi, xam ngeen ni démb ñi ngi yemoon ci baatu ki li, te ñu war continuer mi. Mi waxoon nañ bi nga commencé si kaw ma lay doon, kon waxoon ñun ñëpp seen différence mooy masse bi fi muy nekk. Si topp di ni, ni ni mu am topp bi ci kaw am masse bi ci suuf, mu am tomb bi ci kaw am masse bi ci suuf. Bi si topp di hi, hi di hi moom def naa ni moom dong na muy mel, bi nga commencé si kaw h lay doon. Bi si topp di wi, wi wi moom tamit na muy mel, moom bi nga commencé si kaw wa lay doon. Bi si topp di yi, yi nga commencé ci kaw li muy doon ya. Kon def naa ni leçon yi foofu lay am tey. Def naa ni dem version bii nga xamante ni mooy masque ci suuf fii lay am. Kon jeexal gu nañ ñaari version si wàllum iddi bi, muy abatasa ak ibtc. Bu ko defee dañuy den jël beneen version incha allah rabi muy ubu tuutu. Buñ jëlee version ba bam jeex, bu ko defee ñu boole lépp résumé ko, def ko benn leçon bu gudd leeral lépp, dogaat di dem jël si yeneen version yi. Kon ma lay wax, fekkee seetaan nga goon yeneen ñi, dawal si biir kanaal bi nga seetaan yeneen vidéo yi njëkk yi balaa ñuy àgg ci yeneen version yi. Jaa ngeen jëf.